Bye.
Thank you.
ak aya ci ñu ñu ben soko aya yalla bu la ci top dara parce que la ko jël mo ko su fekke walu alal la waye ñeppul ñu la yalla defal moy kal kal xol ak yene ak jëf yoy so aya ci ñu ci yoy yalla top la ci bakkar waye ra ko la jëndal sa bokk ñu ñew na la xabal mako gane ko manu mako fofu yalla ci top kenn bakkar pas ala la ya ko mom ta ala lu aduna ko nga ko jande te yalla na yowma la yam ko manu wala ko man yalla xoluma ala lo yalla ko kon yakar na tu min ko firene ñu abula ko nga bay wala ñu abula dama wala seen ni nga bay du lool ñi ne julita reere ma ta ayo ma seen ko ni te seen jefo ni yoy ay ci jam ni am ko yeen jefo parce que yalla sunu la yow jam bala nga may jamu nga deggo ma parce que yalla moko wax ci alcorane allah yu sanni won ku ne degg na ko ci alcorane wala bi sanni kon sanni won ko dañ na yalla mo degg dede yalla wessu na de degg lu lene parce que ki na degg lu fi man na ñak degg ko le te yalla dafa fekke ku ne kon allah yu sanni won na yalla wax yalla waxu wahidun sanni ta allah ak wahidun du kenn kenn mo le yalla yalla mo le moy wahidun suñu ñëwé ci Allah nur lañ ko yalla tekki kon fa nopp bobu su yalla né Allah nur na la jël sa dékk bi déggo la li la yalla sant loolu la wax déggo la bi mëna sant man lu la yalla sant jam kon mbokk yi islam la ñu sant ni jam ñu ko jël ni doom yalla ko wax parce que dama na fi ñu ton dañu wax né nit ñi ci ñu yékk bo moy la nañ jang téré bi nañ mokal jakk bi nañ mokal juma bi nañ mokal lene tay wax wax yalla man du ma gëm mo ne haqiqatan rew mi yéfal am xam té man du nak togé xol islam jëf yéfal ci rew mi dund yéfal ci rew mi wala dund go xamné dund yéfal ko gëm mu ci rew mi la dox té rew mi julli naw ci parce que ay tare fa fi da kenn ku ci na am na tarekha bu wepp da barke la ilaha illallah kep ku wepp ci serigne touba fa la teng nga tegu do lor ben japp da ben jant la ma ku wepp ci alaaji mali wepp la wax de te jaddo ci barke la ilaha illallah do lor kep da kenn do lor ndax alaaji mali lor kep da kenn lor serigne touba lor kep kenn lor bayyam lor fi kep da kenn lor ni ma mo lay lor fi kenn te kenn lor waaw lu tax ñun ñoo ñu sa ci ñoom te gëm leen gëm leen ci réew du étranger ya nga wacc leen ci réew ñun ñu war leen roy te su leen roy roy le alquran wax parce que alquran mo le al hulma wa rasul al anbiya borom xam xam ñoo leen de denk ñoo jëno yoon ci te yoon ci lay duwal jaar ñu kon mo ñu duwal ci jaar ne taxol wacc fi nañ ko Sénégal li ñu ci yalla dénk té dénku ko bénn réew té Sénégal mo ñu mané lool lu jara tok ci sa bop ko xalaat tok yow xalaat tay ko nak jëmale ko ci kënd gëm ndax sa fekkay julli mo nako dakk fofu wala yow soko dakk julli mu gënaa wopu la ngor hop la yeur mandé hop la ngir ci ni parce que Alhaji Mali ko Serigne Touba su demé ba len di nitu yalla té yow yalla sakk la yow ngir bopo yow yow nanguna Alhaji Mali nitu yalla yow yow la nanguna yow nitu yalla yow yow bawro kon di ak Alhaji Mali di ak Serigne Touba té ku di ak ñom amul l'islam l'islam la di jini ndom ko yang koy wax li ni ko waxe moy gëj l'islam du yaam du soppé té alquran fi ñu tim may nga wax jaar ñu leen aya la wax aya alquran yi ñu ci tim bokk la aya yi wax bu wër parce que aya yi wax kullu ayatin zahiratan wa batinatan ni lay wax té sayi ci ñu li ñu ci tim bi loolu sayi sayi kep ko bi billahi wallahi tam yalla mo ne awu ma nek akhir ma mudi sayi ma fe kon sayi lu ci yalla bok te ay alquran sayi la akbar kon ana ay ko ay ko na kep ko te jange awu alquran karim so ci ne tere bi alquran arabiy ma
alquran yi tekki ko te alquran ma la fi kitab yi nak non motam na sayyid al-fadi te lolu jangu nako wa ana sayyid la wax ay ko ci tere bi motu sayyid te motu fadi parce que fadi do mo ay ko ko julli ci loxo moy de sayyid do mo ay ko ko julli ci xey sayyid yalla la wax bi yalla wax doomu adama du ko bind billahi wallahi tanay xam ci ci te yalla mo ma saaji ci ben ko te ko lu ayatin sayyid ko do batti na wax ko lu ayatin sayyid ko do batti na ko kataba waxul ko sayyid al batti do lo ala ayu parce que ayu en la ci al qur'an la tan ci ni la la ni lo la dafa wacce ci borom wax ko dafa wax tan ci ni la wax dafa wacce mitti mu and ak yer rabbi da yer borom alamin ci bi ci bi li la yalla wax kon du ka ci al qur'an du ka ci ci bi nga gem nga xol ko wala bi nga tim dañ leen di gem ñu ko kasse ci tere ba kenn nga la salam la fa set dem set da lay tan ko dox gem ci wono bi gem ci al sang sa bop lolu mo indi fess mais la da ngay tek sa bop jeeg sa bop def ci wax ci la dem set ci xam ci la dum la ba sa xol la ci xol lay ne xol ndox jott ko sa bu jott ko loxo ko la ba ba ci ci wax te yalla xol ko la la laaj moy deug kon nañ fexé la ba la xol yi way ci ci mënu ñu la ciu doom adam du la day set ndax la ko sos kenn du ko labal sobe la te su wacce ni kay bala ni ko sul sobe la lo tuli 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 bi su sa ruu bi takala ko fe jamu barka la ilaha illa sa kiriya sobe barka qad ma sul wa lol jam ko ni tim tuli bakara yow bi ko tim ta wo ko solo ko sobe te niu bi ga tim lo ko mi sobe ko sa pos al posam di be lu ma ko sa mo bam don sobe kilo ni tolli tek ko ci loxo ma tankam ak jëm te jëma do ma sobe bakkar ma do ma sobe wo ngeen do ma sobe barka qad ma qad jëm ko ci jakké da la wax ñu né do ci duggu te mu daan duggu ba ci min min ba de xatto ay sakk tay wax ñu julli jot ñu né dañ mu ba julli julle te la ko ci jakké di jakké di bu ma jëgë parce que li ñu def sobe la kon la jakka soxla ci yow barka serigne touba du ay ci lolu la bëgg ñu ñëpp jakkati ñëpp ci yow du cër parce que ñëpp yalla cër ci bi la solo ci tagal barka rasulullah ñëpp yalla nit ci mëna tekkal ya way du dem ndax jëm ci yalla daf la wa ma khalaqtul jinna wal insa wa qul ma khalaqtun nas wa ma khalaqtul jinna wal insa la wa insa ci arab moy do adama nas ci arab moy nit nay ko takale yalla nit la soxla parce que nit akoy jam do ba da ko jam yalla do ba da ko waccu way tan ko yalla way ko jam yalla da ko koy man da ngay gem jam yalla da ko koy man da ngay xam jam yalla da ko koy man da ngay am leer do ba da ko ci rebi dara gem dara xam dara am leer barka serigne touba man na setal way du leer so ko le do dem ñam nga japp ra ak xam sa nga le leer ba nga lek lek ta lu seen nga ko soko fitto dootu leer parce que dooto ko leer rawati na la soobe ñari fa kon lo xam xam leer ñu dund bu dan leer dootu bu day yaa ko xali ci mo ta ko na sin say ak mo bakkar bu do ko dund de ka fay mo de way bu bu mo dund ruu hayatul kamal lay am dund bu mat mo tax serigne touba ne dama fekk mourid bu dopp tilit bu ferul ba ma rotti ruu ga ci dembu fa ko ci waru muy tattal ko leeri borom kon serigne touba ruu la mo rotti moko bind ba fi kuko wendi tabbi sama ta day rotti ruu la wax fa ko ci waru muy tattal ko leeri borom ala ba muy ala ruu ala leeri borom ta serigne touba mo tan fo ruu lol la wax rotti na ruu cheikh rafal rotti bu man sallo rotti bu cheikh anta te kenn dew te kenn ku ne rotti na la fonda sa ruu gi tartal ka leeri borom ya kenn ko wit barke serigne touba te ñoo do ay bi
ana kon ci na déta la est ce roue moy dé roue taxal dé bakkar na taxal dé dañu dé bakkar bi la ñaan yalla yagal la ci ay boko topé mu tabal la safara parce que bakkar baaxu té kenn ku né ya né ñaan yalla ci yag bu wé est ce li nga ñaan dama la ci def ñaan yag fi la wax yagé fi jappu la wala nga yagé fi xam sa borom way da fi ñaan yi yag fi nan na ni dal go xal bis bo dé hétu ko sawar mo am dé barké séro fa kon mbokki julli bi nañ ni jëpp l'islam l'islam duñ ko wax ci lambi nañ ni jëpp l'islam l'islam nekku ci penku bi nañ ni jëpp l'islam l'islam jant bi atandu ko wër bi atandu ko bis atandu ko billahi wallahi tallahi l'islam dina la dina top tant bi l'islam ci dina la tero dina du tank bi dina do xarfu dina du jakka dina du juma dina asaka du ben nañ ni tant dina inna dina hada la islam la yalla wa moy def kon ana dina ana islam yaw mi ne yaa ci dina ndax nek nga yalla te bala nga jot l'islam da ngay nekkal yalla yalla ko inna dina tudula dina ba fara wax henda lay da ngay nekkal man al islam nga doora am islam li la yalla wax kon nak ngay waxe ne yaa ngay jam yalla ta xamo yalla nak la kay top ni ba kay de du la xamal da lo am joko mu tatan sa katan mu bam je mu wacc la fi yebal na ci sa njabon nga dem tok de yalla wone borom touba da ko defé non barka la ilaha illallah borom touba ko ko top wala cheikh al islam so wone ko delu ci say mbokk yaay fa cheikh ali moy de ko ala yalla nengouti yalla yalla mo ne sori wu ñu te ku fi dé yalla la ray ku fi am yalla la may ku fi ñak yalla la xam ku fi wéttale ku yalla la xam ku fi doom de wéttal wala jabar barke serigne touba yaa sa jabar lu ngeen wéttale ku su ngeen tedde baqas nelaw yalla leen yoon kenn mëna tu ci morom ko tos ana ki leen tim ta nelaw koko ne yalla ana ku fi sa doom mëna wéttale xam ku fi sa jëkkër de wéttale amul ku fi sa jabar de wéttale amul yalla de wéttal nañuti ki ñuy wétt la nañuti ki téye suñ cëri da ko lem da ko lem ni te fay ko dërëm koko yal xamu benn sëriñ bu ko fee def xut bu sabal defu ko yonent defu ko mu am sëriñ tuba yonent yàlla mu am da seet yàlla ci yow xamu kenn ku ci mën a lem baaraamu nit lemmi ko moo def dëgg la leen yoroon da leen yëngal looloo ñu yor dañu yëngal koko yalla borom jamm kon nañ ci def ni ñu leen jamu du l'islam mané la ilaha illallah ci la jamu yalla ne la ilaha illallah serigne touba mo ne takale deug ak fen la farq bayna al haqq wa man ku bëgg deug ak fen takale ko jappal ci la ilaha illallah li la bamba wax lu du la ilaha illallah du deug ma jamm na ko wax de ba adina bi de wonngal ben tok la wax ma deug ci suma tan kulluhum dom adama adina bi la wax liñ gem top ko ñoom ñep do arab du na du kenn goor ak jigen magal ndaw kullu muslim kullu yefar kullu insaniya nit ñi ñep la wax liñ dajé téé ko du deug man jàpp borom taaru mako wax barka la ilaha illallah lutu la ilaha illallah kalimatul haqq du deug mo am la siara fa tey won do lay tek gor ya na yeb metam cheikh fa la ci tey deug raxo ko ko moy rax nga deug nit ñu fuñu jëm xala ragal ci yalla xala gamu deug ñi fi jaar naka lay def ak deug naka lay séné deug né mo doy ba paré dañ def loolu ñi la def loolu lan la ñi la cheikh fa doon bay ci jamo
motasteri tuma ne ko hasbaka dayna fiati la ilaha illallah nan ko julli lo mun ko julli wa waw la nga ne doyna tala ne man duma gis lu doy de jël lu doy seri tuba ko fu cheikh rafal pour mu fekk ci ko ci julli cheikh rafal ne ko julli wa da fi ne ko ko tonton ci senegal billahi wallahi tallahi seri tuba ne nangul ne ko cheikh rafal kon julli du jamu yalla ndax jaamu yalla la nangul won cheikh rafal bu wet cheikh rafal andito na serigne touba pour adina andito na mom ci katam andito na mom ci dar yalla kuma agale ci yalla dama top tanku yalla lool nako nit ñi la baxal kaddu gog du mourita ko mom du tidiane ko mom du qadira ko mom du layena ko mom du kenn ko mom kep ku yalla khalaqa ci adam ci kaddu cheikh rafal gogu nga bok billahi wallahi tamay Lucia Rafal Bogon, Mini Dadu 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 djulli nda billahi wallahi taala djulli ci waxtu wa ana waxtu djulli yaw ni la djulli waxtu la ngare ko def ci ñaari seconde hayya ala salat kep kala ni rek dox lo ak lan lañ fi leg legi nak yalla mi ne do ko gi nga taxaw ci bir jakk yi talal sa loxo la ñangé ñaan te dina bëgg mu may te nga ne mom do xam fu mu fété nga dugg sa tax talal loxo ñaan yalla te ne ki da ñaan mom do xam fu mu fété su la maye do jot billahi wallahi taala ki la ñaan ta xamoko su la joxe nga ñak mo xam kon nañ xam yalla di deug gis yalla mo ci tege gannaaw gis yalla top ko ci tege top yalla jox ko jox yalla de ci mo mu de ci yow wala nga ñak carte bi waxuma jamm ko da la jox yalla de ci mo mu de ci yow waaw kulli haqq wa law kana murad kep ko kulli haqq ba xamna ci bir yalla deena ci yow wala kana yoy nekkal muran ku de ci yalla yeen ñaar ngeen bokk de kay dara du fakka wat jamm kesse ku de yegatu dara barke sharafa kon nañ bokk japp ci la ilaha illallah jerejef ma man de li ma wax moy suma ne julli du jamu yalla acca ko mo su tam moy yalla ci xel mo so ha wet jew wala nga wet xanyam wala nga wet taxam wala nga wet yene sen morom lu nit waxuma julli ne le nit rek so ko de nan sangara wala mu bon nga yene ko lu bon do julli saxol bi setu barka la ilaha illallah lol la yalla wax xol leneen lu ci ne lu yalla duguma kon ki ne julli su manta ko jowat sama kanya nako ba taw fi haqiqa billahi jeh rabba la karam la ilaha illallah he doyna wat motax yalla nañu yalla mo ne wala hasri ma ngay gën ci takku sax innal insana la wax waxut innan nas innal insana naka doon adama bob la fi khusrin ku fekkala yaw da nga lire lolu ci alquran ba pare mbiram doom adam wacc mbiram ni innal insana la fi khusr yalla waxul inna innal insana la naka doom adam la fi khusr ku perte la illa lasina bam def waja lasina gogu kan la yaw sa bop la la wax amalo yaw yaay gem doom adam gem wa amilo yaw yaay def salihati lu sel wa tawasaw yaw lañuy denk bil haqqi ci deug wa tawasaw yaw lañuy denk bi sabri ci mun doom adam neew ci deug man ta muñ loxo do ko wax jox ma li mu ne damay muñ tank do ko wax kali de mu ne damay muñ nopp do ko wax kay de mu ne damay muñ ba do ko wax xolam mu ne damay muñ kon innal insana la fi khusr illa lathina amanu ara waji gem lol la wax wa hamilo kokku moy jep bi salihati ci lu sel wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabr alquran wax ni li
ñu bëgg dénkante jullee ko ak na taasakaak dem makka ak jàng alquran wa tawasaw bil haqi haqi du quran di julli dëgg la wa tawasaw bi sabri muñ du julli du woor du na taasaka du alquran wax yàlla du muñ kàddug yàlla laa wax du muñ moo alquran bi yàlla wax ñu bind ko ci téere bi su fekkee loolu la lu dul laa ilaha illallah du fa kàddug dëgg kàddug leer la leeral dëgg du benn ata ñëwal téere bi ma téere bi jeex soo ko waral da nga gis sama wax asamaan du dëgg leer pott la parce que du laa ilaha illallah suusim ci tudd nii du dëgg ngalaw leen ndox ne ci yam tàngoroo sedd bi dara leer du seede la rek waaye du dëgg dëgg du wàññeeku du soppeeku ngalaw li laay jublu xarfu ba ca kana mu jublu fenn wala mu tàng wala mu sedd kon du dëgg nañu ti dëgg dëgg mooy lan dëgg mooy ni dara du rax da du ko yokk te lu mu fekk mbir defar ko loolooy dëgg kon nañu ti yàlla laa ilaha illallah dëgg su tàbbee ci xolu jaam day bàyyi fenn dana bàyyi keñaan dana bàyyi coxol dana bàyyi rëy dana bàyyi loolu yëpp xatal lépp ne dog ci moom te loolu nit ñi ma nañ koy wax julli nañ ba sonn xol yi dëggante bon Sénégal lëggéeyante nañ ba doxati nit barke Serigne Touba moo tax it fu mu ne jàngkati alquran yëpp leen nañ daara di dugg ci réew mi dugg ci quartier yi waaf ci néeg yi dugg ci poto barke Serigne Touba jàpp alquran boobu naan wax yàlla nga jàng ba pare dem ci koñ defatal moo xam billahi wallahi tallahi ku julli ku si sa jabar wala sa doom wala sa kii julli ci suba su génne su demul ca maa ko man dana dee te mu ngay julli lu tax nga ne julli ba pare dawali Serigne Touba soo demee mu ubbi alquran te nga di jàng alquran xanaa xamoo ca la mu xam mu rey la nga dee waawa dafoo tasee moom la message bi mu kaalahu ni copine boo xamul copine ko buñ damm tànt ko mooy dëgg te xamul dara ci yàlla àddina bi kaay leen ci dëgg monde bi kaay leen ci liy defar kaay leen ci jàmm bi kaay leen ci mucc maa ngi yow àdduna bi kaay leen ci dëgg ku weex ak ku ñuul ku am ak ku ñàkk ku dof ak ku xañaan bañu ma kenn yéefee rek cerdo laa ci yemale ak téemoye de sowaa ak ñëpp laa yemal barke laa ilaha illallah ziir yi sax maa ngi leen defoo ne ñëw ma jox leen dëgg ba pare ñu dem doon si waaw parce que siis yi yónneen ko wàcc nañ ci yónneen ci laa wax wàcc nañ ci siis yi tey da ñaan siif baaxu fu yónneen ko wàcc waratu de bon moo xam siif yi laa wax ñoo gën waa Makka ñoo leen gën fuuf billahi wallahi tallahi siif yoo gën waa Makka parce que ñun génnewu woon seen yónneent yi gaañuñ leen dàquñ leen arab yi gëm ñun Sénégal ñoo gën a bon ci kaw suuf barke Serigne Touba ñoo ñoo dàq yónneent yàlla Mohamed Diouf rey askanam rey saa ba yow fa boo génne ko Makka mu dem Mérina ñu de gëm Makka Makka benn dëgg ne ko fa ku bañ yónneent ku gëm yàlla war na lay bañ barke Serigne Touba xamuñ dara Serigne Touba bañ ne ko la yebal seen Fallou Mbacke mu dugg fa ngir xett li leen muy dof dof moo tax ku fa dee dugg safara ñëpp a yem na maa ko wax ñëpp ma ko kenn su leen naqalee nañ ma woo billahi wallahi waa Makka nañ ma woo téere bi bind leen Makka la jóge dañ ma wax aa yooyu kan la wàccoon ci Makka ci kan yow aaya yi fekk saaba yi ak yonent bi mbiri na saaruñ bi ne ne Makka yëfi loolu dal di dëgg mbiri na ne yonent bi woote ba xëy dee ñu suul ko fa xamul saar yi saar yàmma fu ci juróom ay mbiri na yëfi lu ndaw lañ ca def door ca Makka yëfi di sonal ni Makka yëfi mooy la mooy yow dañ see wax dara lu mu ñu xam fu mu ne yëfi caaxaan ñu ne sax ñu mel ni dañoo dox dox nañ bàyyi arab yi te gëm ñoom Serigne Touba billahi wallahi tallahi Serigne Touba gën ku yàlla bind Sénégal monde entier war nga kapp laa wax man jàmme maa ko wax Serigne Touba gën ku yàlla bind
moham yalla sax su fi leen dof dof lu meuneko seigne bambala geul yalla yalla mi bind garab bi bind mom la su fi ñehé def kata kay lu meuneko seigne bambala geul barke la ilaha illallah barke kanam yo wax tan liccentu ma do barke seigne touba parce que seigne touba mo top bind le kep ku yalla bind jang bu mësa bind la dalé ci adama la seigne bambala wax né kep ku yalla mësa bind mo la dakh jam yalla seigne bambala ko bind ni na jamu yalam bi fakk la bepp jam jamu bu hebat mo sa jam jamu bi yalla jamu bu mo sa jam serigne touba na jamu bi fakk na ko fa way yow koku ñow ne watal kitab bi kat way yow koku ñow bone suma tiri man bamba defal ma suma tiri ñu gën alcorane gën julli gën koor gën zakat duma serigne bamba bind lool kon kat way yow ne ñu timbal ñu doono na ak serigne touba l'islam ku sa barke serigne bamba motax na liggéeyte affaire bi de serigne bamba ne na l'islam ne hatul fenk mo am de ne na l'islam dafa gaday haw soxu jant kon ku bëgg l'islam djublul soxu jant so gëne serigne bamba mo am de waxu tourna na de mu nga haw soxu jant waaw soxu jant nak daf ko tekkale barke borom daru la la wax li nga lool moy xali xale yi mooy soxu jant de parce que ndaw yi ci la mag jëm ñoo jëm ci makkay kon jant bi ci yéen lay sosi serigne touba ne na l'islam ci ñun la ne parce que mu ngi soxu jant la wax billahi wallahi soxu jant mooy ndaw parce que ndaw mu ne yaa ngay ñaan jant bu sox parce que yaa ngi ñaan makka kon l'islam mooy ci ñun moom danaa ko beesalaat comme na ko mohammadou rasulullah doon woote ca makka xabdu damm gëna du tuuru kooku man ñu ne waaw nañ ko gëm daa jafe cheikh mooy dëgg kon nañ bokk jàpp ci la ilaha illallah ni ñu koy waxee ci nag mooy bu ñu toog bu ñu fay bu ñu xacoo waaw jox leen nit ñi cër yaatal leen jàmm ñi waaye dëgg bu leen ko nëpp kuy lekk xorom léegi fu la nag dëgg moom taal leen ko nit ñi rek amul daw amul arrière pensée taal leen dëgg xam-xam da ngeen ko am par force voilà force par force voilà force bir daay barke seet fam mbak man kenn ci ko ci suma rob de lam lam lo xam xam man tamé su la nexé da nga am xam xam su la naxalé da nga am xam xam par force par force lolou nexaluma ci benn badré bu ko do dé way cercle soy dugg kay ñak nga sa tout ci mako ci nex na xadi am xam xam so ñu xamé fi nak ya xam so yambaré nak ya xam way da nga ko rof ci yow da bok bu gel container container bu amul ciabi nak kontiner bu baña tijé ko nak sa marchandise bañ lay man lay baña japp waaw bu yépp kon nak japp len ci la ilaha illallah li ngeen yor la limay wax kenn du ci dem tok ci baram ni tim la ci xam xam barke la ilaha illallah du ko jang du la tim yonent du la tim khutbu sama du la tim lawliya du la tim lolu mako wax bu bepp kulluhum fadri fa kullu man sa'ala ni fa li japp kullu yawmi mako wax waxatu mamad bada akul bada pass na len bo ko kul man taala bi fay da lu len way laj da ngeen ko top bobu man kex na ko tek man pare na ca bëggatuma sax ni ñi laj yalla na dik laj ma secret bi la yalla yalla na ñew ñu waxtaan ba ñu yalla parce que comme ni ma wax jamm ni fay ci la ko ñu do dañu sa ci jamm da am ko xam ma ta ta kay ma yo do dañ ma na acha dox dañ koy nax dañ ñew nax amna ay ku ci lay jamm dar da le bo leen ma da wax na de xaw ki ñu fam barke la ilaha illallah ne doy la wax allahu akbar borom xam xam barke ci borom xam xam fu nekk fan lañ nekk tek na ndënd li ci aduna bi tek na ndënd li ci rew ci aduna bi monde bi carte sur table barke serigne touba ndëndo xam-xam teg naa ko ci table bi dëgg naa ci suma tànk borom xam-xam bu mën a doon ci àdduna afrique europe tout le monde entier na ñëw daal a ndënd ñu jàkkaarloo ci géew bi ak diplôme boo mën a làkk laa wax kaay loo mën a xam boo naa la billahi wallahi tallahi barke xaadimul xadi àddina bi yëpp lu ñuy def lan la lan sérieusement man maa ko wax monde entier maa ko wax barke xaadimul xadi ñëpp waxuma kenn
sante wune askan bune may bune karama bune soore ko de daddi suuf ni dugg ci biir de genn wala nga yek asaman de wax ci kaaj lo meuna gëm so toge ak man ma wax na lo ci dul ci lo ko wax na tek jerejef waaw noppi dafa bëgg a jot parce que 92 wala 2007 ba ma jógee ci Cheikh Sall Mbacke ba léegi maa ngi tàllal loxo Sénégal kenn ma bul dara nit ñi fuñ ne man la ma raana ku mel ni ma jànguma defuma dara lu tax ma teg carte sur table nit ñi la duñ ñëw barke naa ilaha illallah dañ ñëw nit ñi sax teg malaaka yeeg jinne yi sax woonaa leen ci dëkk parce que dëkk dafa jot mu teg aduna bi monde bi yëg ko dëkk ana dëkk ana l'islam ana nabi ana nit lii moo war a dajee te lii ay dëkk yàlla mu ne inna laa wal malaaikatu yusaluuna ala nabi yaa ayuha allazina aamanu sallu alayhi barka qadimul qadim kàddu yàlla man ak sumay malaaka sujjoot nañ ci nabi yow mi ma gëm kaay sujjoot ci nabi wa sallimoo tasliman na wax foofu laa lay nangul sujjoot bu du dog ana nabi nabi bi muhammadu rasul du mustapha ana nabi yàlla ak malaaka yi bi ñuy sujjoot ci nabi suuf amul ndox amul garab amul aadama amul ana nabi yow mi jàng ana nabi soo ko xamul ana rasulillah gannaaw moo lay jege ana leer googu rasulillah du liir du niw rasulillah leer la amul araf parce que leer kenn du ko bind ana leerug rasulillah kan moo xam fi mu ne ana nit ku xam sa bopp kaay loolu dafa sori kenn ku ne am nga tur sa bàyyi war na la tuddee la ay tur ñu ne la ko wooyee nga ne wuy kaay war na fi sa tur yu ne ci yow ak sëriñ boo mën a dox soo ma ko wanee ma topp la maa ngi suma mbooloo barke xadimul xadi monde entier war nga këpp nasaraana lépp ku xam sa tur yu laa wax fu mu ne ci yow kaay waaw waaw yow yàlla da nga koo woo parce que da nga koo woo ci laa ilaha illallah xam ko te yàlla ne la xamal sa bopp fan ngay wooyee sa bopp yow ba xam sa bopp fan nit ñi leen dof dof te koo ci woo ci turam wuyu ma ne borom xam-xam yi nañ ñëw wa nañ ñëw waay yow li muy dañu sa barke Serigne Touba adina bi nañ ñëw waxuma alquran ci biir mais nañ ma firi baqara ak naasi loolu laa leen laaj ñaar yooyu baqara ak naasi ana baqara ku wax ne nag la waxu dëgg baqara du nag baqaratun mooy nag verbe ya bokkuñ mbindil ma bokkut alquran baqara ba naasi la wax ana baqara ak naasi yow mi jàng kaay baqara du nag mu ngi laxasu ci alif lam mim foofu la ñu denc baqara naasi ñu ngi ko làq ci qula hoosu fan la qulee ak fan la hoosu ana bi yomi naasi yow nga de nit nga rubbi alquran ñu ne la qul waxal a hoosu ci kilaay musal biro bi naasi koo koy borom nii yow nga de dof dof nañu di yàlla yàlla laa ne wane ak petit bopp dajji rajji fan billaay wallaay na ko Moussa gisee woon noonu la ko Moussa mii ne wane alquran ko andi du ñun falama jaali miqatina Moussa ngay dem ca rendez vous ba moo boromam kon yàlla joxoon na rendez vous Moussa lii la wax kon Moussa demoon na ca rendez vous ba rabbi yow sama borom unsur wan ma ilay ka ma jaloog yow yàlla ne ko qaala yaa Moussa lan tara nii waxut ko laa tara nii su ko noonu laa tara nii doo ma gis la lan tara nii la ko wax doo ma gisee noonu waaye doo xool aaya ba fala maa tajala ba mu feeñee waxuñ Moussa feeñ waxuñ dara waxuñ seytaane fala maa tajala rabboo lañ wax
yow lo jang jang lo jang di jang de xam na rabbahu moy yalla fala ma tajala moy fe rabbahu moy yalla kon musa yalla feñu loko te moy deug ni jabal la wax tam don wax faqara musa sariqan musa qam de yuxu fala ma afaqa ba mo kemule ko mo musa qala bu wax ko subhanaka yow ni ma jaron yow sama borom ku sel nga tuttu ma ngi tut ilay ka ci jalo dima jalo yow anna man musa awalul mu'minin may ki la nek dem ñata yonente ko jitu yonente dana wax lolu lu tax ne yalla ma la nek gem ta adama jitu ko keneen jitu ko te yonente lu sel ah bobu problem la def te musa ko wax de anna awalul mu'minin yalla tanu adama tanu keneen yalla daf ko ne bim ko ne man ma di ki la nek gem daf ko ne qala ya musa inni laka man yalla astafaytuka tam na la muni jano dima jano yow hala nasi la ko wax waxut hala insan hala nasi ci sa bop bi risalati nga nek sama lesa wa kallati nga nek sama wax kon fa kus jappal ma li nga xamne ataytuka def na ko ci yow wa kun lol mo nek mi la sakir na and ak leru ci bark la ilaha illallah li la alquran wax musa wa kun nekal minni ci leer gi nga xamne sakirina moy tax nga sax yow nga jangal quran ni yalla kel duko gis nek ngay def qul wallahu ahad allah samad nokoy def allah mo do yalla samad moy li nga gis kon yalla dang koy gis serigne touba mo ci tegg raaytu rabbi raaytu moy gis na rabbi mo do yalla bay ne xalmi la kon yalla dañ koy gis mo bu be waxu mako yalla ko wax yalla la wax moko wax fa ayma tu wala fa samawati la yalla ko fo mo ne jumlu fa sama ya ni jema watu la watu moy jëm la yi mo de yalla kon yalla wone na dañu gis jema mo kon nañu ci yalla yalla yu mom kenn momu fi kenn yalla yu mom ku fi fere ba kenen mom la tay ngade billahi wala xalla wa xamne do bo ñakke amel wala nga ñak dépense sax genné ci kër gi ne ko lebal ma ñaari kilo ci ba suma borom kër wacc delo la la mo ñak ko mo de ha ma ko def sa ko ba ni sopi fay ga te julli na barke serigne touba mo am ko yaakar bis ko so soxla mu genn wer su la ko fajale yi wer mo tax mu ne kenn defatul lu yalla nan barke serigne touba parce que julli xamatuñ sutura xamatuñ tiranda parce que tiranda do xal tiranda sutura ni ci doomu adama barke la ilaha illallah tiranda moy nga meuna dimbali nit ki te do ko wer loloy tiranda mais lo defal nit ki soko xasse wer do tu tiranda mo xam nit ñi defatuñ dara ci tiranda ñepp melni ko tox te yalla te del ci ñun ñu am ku melni serigne touba am ku melni cheikh al islam mom mu tok sax ne man yesu na gis yalla ñu ne ko lo gis mu ne man bay ma de yalla fa man di waxaguma ma de yalla man ma de rakam la waxo man la wax dakar rakki yalla lañ ma xamé parce que dama len doon rukku ba ñu ne ma yaw lo bokk ak yalla mané len suma mag la ñu ne yalla amul ndé mu ne amul ndé amul bay amul mané ko waaw yalla ne na amul doom amul ndé amul bay way waxul amuma waxul awma rakk amul doom amul bay la wax amul ndé man nak rakki yalla la bay ñe fi ñew mom ney mom yalla la waaw ñu dawale yonent bi makka mu ne len ma de yonent bi xam nga kaddu yu ñu taw dem ci tarikha ci amé fi jaan mu ne len ma de ci amé fi jaan mais ñetti kaddu yu est ce que jaan na koy sétal ta amé wax na te bi yalla ma de yalla ku toll ni kilifa bu ne ma de yalla ci konfu ma de yonent bi ma de sétti jaan té jamono lan ci wut ak xéxida jamono lan ci wut ak ñun né yoy yi lan la yeen sékara la xam nga né su lay jëm ja xam ngeen né waxu jëm nak lim wax xam ngeen né wax dëgg yalla lool mbir la nak té ku ko yéte xam kantum ko señ bamba ñëw tay redd ben téré redd ci ben marké na amu
seigne bamba ñëmoko alhaji malik ñëmoko limamu lay ñëmoko yonent yalla mo andel ñëmoko isa ñëmoko ibrahima ñëmoko jibril ñëmoko adama ñëmoko kaddu ba ñoom ben nit yu yalla du ci tedda deug la ko deug la koy wa legi na kawla bay wax len lolu def bay fal bi dik pour leral len ko bay wax na lolu def bay fal ñëpp bu fi tedd bay fal bi sirru bay yoyu do ko laal da so ko laal da nga wor yalla ba de do ko waxu la yalla xam na def la ne ma de yalla lolu kaddu la ma di yalla soko gëme timal de ma de yoon ma di cheikhou tidia barke serigne touba kaddu yi doyna wa ah yalla yalla fay ñep kontan nañ bay ali yalla ko yalla fay ngir dolle ko ko bu wër wa ñu sante di gëreem wa bay mari jage def waaw wa dekk bi wa carte bi wa tawla monde bi ah tang na na way nak yene wu ma dara lu monde bi yépp yalla wacc ci jamm parce que jamm ci lepp ñu xet waaw dañ ci xawa tang parce que dañ bëgg nit ñi gëreem waxu ñu ñew ci ñu mais nañ dem ci ñu top li jox leen yalla parce que bay sa nday bay sa bay bay jakk sa kër bay fa juma bay kamilu alquran bay mana julli bay mana ko bay nga fa wéru koor bay fa wéru tabaski bay wéru gam sol sa dal djéggi sa nday ak sa bay dem fekki dom adama jogé fa dik la nga ko sa kër nday ak sa bay mu nan na def ko xam nga ne do fa joxo ba nga dé wañé ko nga bay jël barké serigne touba parce que lutax ndax lañ la yar ba nga ko kon ko defé lo amatu sa té la ngay wuti do ko am kon do xam ta so del sé ñak fuñ dem serigne touba mune le annama adima sayqa mursida fa sayko shaytanu aysu qasada serigne bo top ren ba deen ta agale wu ci yalla fa shaytan la fum la meuna jinn kon ci ngeen jëna yamal xamu shaytan nañ ko nangu te lolu def kon jagen def bege nañ ala ba gi bëggu la fi ah ay ta bismillah mamad na rek batay na bu ba ah sama maye ndigal ma laj na ko ci ba da nga ko yalla ba da nga ko ko ba da nga dem def est ce que yaani def li ma la laj ba da nga ko yalla ba da nga ko ko sa bok ba da nga dem def lolo ma ñu waxuma la ñu dem ci ñu dañ wara bëgg yalla dañ wara fonk ci bop dañ wara dem parce que kenn dem la ndey baye ak lolo am fe modik dañ wara bëgg yalla parce que lo bëgg du la jara dëgg dañ koy gëm parce que so gëm dëgg ñu ko ci dëgg ndax ay kenn ka tan ci top ay na fekk yalla ñu soy commencé la ila yalla buñ leen jamme dal ay bi leen la problème waaw mo tax man la il faut gëm tek mat na ci yow mat na ah c'est yalla mo bu baax Thank you.
def sa yaay ko def liggéey ngay ay jox ko sa yaay liggéey ba nga nangu la ilaha illallah da ko cheikh afane nangoo kon sant ko ko gërëm ndax commencé nangu jaay def na cheikh afane bi nag waaye taxu cheikh afane def ko gërëm sax wala dee kon nag dàppal ko lala di la ca tege mooy terewuma la julli terewuma la woor terewuma la nekk kàddu su la nee waxee def waaye nag dugg laa ilaha illallah mooy def mu wér baax na nag waaye du dëkk wala dee soo dee julli da woor te tee laa ilaha illallah du teewa defar soo julli wala wóoru la ndax laa ilaha illallah doy la ni mu doyee seen rafaat du teewa defar wóor na leer na kon jàppal ko laa ilaha illallah fañ koy tegee mooy jéemi ci bàgg du ci garanti ma garanti ñu si dugal fu ma soog man maa la ko wax Serigne du la xaajim du la pas du la reen barke ca xaajim ak xaajim teel na ci laa ilaha illallah ma ko baax dugal ci lu toxal dox bi sangul ba set sonal bu rafet kañal bu neex toxal dox bi waaw te teel laa ilaha illallah Allah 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 Allah